non c'est le sport match li Renaissance raté la ñuy dugal muy troisième bii bi kon loolu day am ci football faa yooyu mais nag gis nan danañ defarwaat ñëw incha allah Renaissance le retour en force. mais ngeen mën a 2-0 amu leen contrôle ci match bi ba kii égaliser def ay changement 2-1 mais seen banc bi dama gis ne amul réaction ngeen continuer seen joueurs yi aussi dafa mel ne dañoo sentiroon ne xawoon nañoo sonn parce que crampe yi bëri na ñuy daanu ba ñuy égaliser à 2-2 mais comme ni nga ko waxee aussi amoon ngeen l'occasion de marquer ce troisième but marqué wu leen ko far ñee dëpp am occasion boobu dugal ko sentir naa deuxième mi-temps bi da ngeen xaw a sonn. football ay quart d'heure la ay quart d'heure la Renaissance fi mu waroon a gagné match bi mais lii day am nag day tax ñu defaruwaat ñëw bu ñu ñëwaatee danañ changé ban xar-xaru kanam ndax Renaissance ku ko xam ne équipe la neex la tamit démérité wut comme ñun ñoo bokk benn koñ lii match de poule la génn nañ kenn ku ne 1 point sant yàlla rek la ñuy def ma fi ñu toll le meilleur reste à venir li si kanam mooy dàq quoi. mais Codé damaa gis équipe yi dafa gagné ba pare da ngaa dugal 2 ba pare reculer loolu problème mu entraîneur wala problème mu joueur yi ñoo am. esprit boobu non du problème mu entraîneur du problème mu joueur. xam nga problème mu lan la. problème mu taxawaay ci terrain loolu joueur yi la. mais sa départ taxawaay baax na de. waaw baax na mais léegi comme match bi changé na. ñii ñëw nañ ak beneen facette ñun suñu joueur yi taxaw déglu leen comme dugal nañ deuxième but mais comme football c'est le sport daal ndax équipe mën nga ko 2-0 mu remonté la 4-3 wala 3-2 loolu day am ci football. match bi di ñëw koy am. match bi di am xay gi laa am nag. xay gi laa am waaw. non yaa ngi koy préparé. maa ngi koy préparé bu baax. équipe bu baax la de. non déggoo li ma la wax Renaissance. li nu tax a jóg. mooy incha allah déwén phase nationale. waaw merci beaucoup. voilà on est en direct ak El Hadj Mbassou Gueye di coach bu Renaissance ñu gis cette belle et séduisante équipe Renaissance mu ñëw première mi-temps am taxawaay bu am solo mener au score de 2-0 mais neex la procéder ak ay changements surtout le ñaari 2 nouvelles entrants yi mooy le numéro 17 Jules Ba ak Kassé ñu dugg def la différence manque de maturité la wala esprit de jeunesse la. waaw du ma wax manque de maturité du ma wax esprit de jeunesse football la quoi parce que football équipe bu amee 5 matchs dans ses pieds c'est différent bu équipe boo xam ne dafa boo 2 matchs la am te boo xoolee au fur et à mesure ñu doon dem rek ñoom ñuy gën a pare parce que football noonu la football dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu si xam nga moo tax ñuy privilégier ay les matchs d'entraînement wala ñuy dajaloo bu di teel a ñëw pour am cohésion mais boobu équipe bu am 5 matchs bokkul ak équipe boo xam ne 2 matchs la ba pare yenn saa yi équipe joueurs yi duñ fi nekk dañuy dem di ñëw di voyage di dem di ñëw xam nga loolu dafay jouer ci équipe bi doo am benn maîtrise totale bu équipe bi moo tax chaque fois les dernières minutes da ngay gis mu am ay failles loolu kese la mais du manque de maturité man je savais que y avait des problèmes mais noonu rek lañ ko mënoon pallier de fexe jéem a taxaw mais ñoom ils n'ont pas su compris les consignes moo tax ñu dañuy dem rek li nga wax tamit ay xale la moo tax dañoo dem kii directement dans l'embâche mais mënoon comme que yaa mën a 2-0 mënoon ñu am esprit boo xam ne mënoon taxaw ñu poser jéem a jouer à terre pour mën a garder kii bi score bi loolu rek. mais dañoo gis ne à chaque fois que équipe bi bu reculer rek neex la daf koy sëpp te bu génnee procéder par attaque placée wala contre attaque rek dafay am dara. Sûrement problème de rythme bi ngay wax dafa mel ni ça s'est senti surtout en seconde mi-temps parce que gars yi dañu doon crampe souvent joueurs yi di daanu ak di réclamer ay blessures loolu tamit problème de rythme mais match amicaux yi ñu ngi fi aussi. c'est dû à la fatigue rek c'est dû à la fatigue parce que ñoom li ma la wax rek c'est très rare ngay gis ñu dajaloo noonu comme tey ossature bi ñu am du chaque jour lañ koy am quoi moo tax mu am problème da ngay sentir fatigue bi da nga koy sentir da ngay gis ni mais tu ne peux rien xam rek tu es dans la zone technique mais tu vois comme les autres ni ñu koy gisee da nga gis mais yow mais tu deviens à fond doo ci mën dara looy da ngay jéem a gérer rek au fur et à mesure ñuy dem ñu xool ndax des résultats dañu ko mën a garder mais malheureusement avec le coach qui est à côté avec son expérience xëy na moom changement yi mu procédé ak équipe boo xam ne moom da leen di garder chaque fois loolu da ciy jouer quoi loolu dama koy déplorer chaque fois loolu daal mooy couac boo xam ne wala équipe boo xam ne war nañ ci jéem léegi jëm ko parier pour bëggee ñu avancer quoi parce que on a li nga wax on a une très belle équipe on a une équipe joueuse ñun bu ñu défendre da ngay gis dañuy am problème parce que xamuñu loolu suñu yëpp ay techniciens la boo jugee ci def attaque bi jaar ba ci kii bi défense bi ba ci attaque bi jaar ba ci milieu terrain bi da ngay gis ne ñoom c'est une équipe joueuse quoi moo tax bu ñu reculer rek dañuy am problème parce que problème marquable surtout au milieu terrain sax bi problème marquable dafay des quoi dafay des mais avec le temps xam naa ça va venir quoi ça va venir. Attendiez-vous à ce score de 2 buts partout?
Bien sûr, on attendait la victoire. Une équipe qui joue. Hein, c'est la gagne qui compte. C'est la gagne qui compte, quoi. Hein, on attendait la victoire, mais malheureusement, ça s'est passé comme ça. Hein, on se remet à Dieu, alhamdoulilah. Après, on va se refaire après pour les échéances futures, nous gagner. maa leen di fay. waaw dañoo gis nga ni bëreet Renaissance dugal la 2 mais ma gis mu mel ni da ngaa teewoon équipe bi ba mu yàgg ma gis équipe bi génnaat. waaw téye équipe c'est trop dur quoi téyewuma équipe bi. c'est que da ngeen di comprendre ne phase nationale laa jóge nekkoon ci poule bu metti donc physiquement sama joueurs yi dañoo épuisé woon donc ñu may leen reporter aussi repos bi ñu leen may dafa xawoon bëri aussi donc on est revenu donc tactiquement amuñu woon jotu préparer le match ba pare da ngeen di xam ne nag ñaari équipe yi ñoo taxaloo ñooy demalandoo ñooy ànd donc du match bu yomb match bon bëgguma wax derby parce que man gëwuma match derby mais match boo xam ne c'était difficile ku nekk da ngaa yeb say joueurs donc biñ ñëwee ñoom ñun li ñu leen bëggoon def la ñu jiitu def ñu ko donc biñ ñu ko defee nag il faudra avoir des stratégies pour simplement jëli leen dem te xam naa ne suñ ko suñ teeloon def li ma leen wax rek je pense que dinaa leen remonter ba ñëw 3e bi. Coach, la profondeur de banc de Nekhle, pour moi, a fait la différence avec l'entrée de Souleymane Ba, tu connais très bien parce que mon frère, mais aussi de Mansour Kassé parce que ce sont les 2 buteurs du côté de Nekhle. Ce changement était attendu, c'était voulu, surtout que Jules était un titulaire durant les phases nationales. Waaw d'accord, Jules était un titulaire, mais depuis phase nationale, il a feebaroon. Donc bi mu feebaree dafa amoon benn abcès taab la amoon si ginnaaw donc il s'est pas entraîné ba 2 jours yi donc moom moo tax ma téye ko si banc bi mais téye ko si banc bi tamit xam na ne man c'est un joueur boo xam ne il peut m'apporter beaucoup de choses au milieu de terrain et je savais que su ma épuisé joueur équipe ba la su ma leen épuisé su ma indee ay joueurs yoo xam ne kii day téye bal kii dafay yóbbu en avant donc dinaa am dara ci kanam malheureusement nit ci dégluñ ma mais 10 minutes laa ko doon def en 10 minutes bi ñu duggee rek laa doon def changement bi mais les gens ont un peu hésité mais j'ai forcé ma xam ne ne ñoom suñu duggee c'est des joueurs yoo xam ne c'est des joueurs qui vont de l'avant et qui sont des marqueurs moo tax vraiment ils ont fait la différence c'est pas prémédité ça a été réfléchi. mais coach mënuñu wax ci match bi sans ñu wax les absences du côté de Nekhle surtout en défense ça s'est senti l'absence d'Aliou Bassène ça c'est beaucoup senti parce que gis nañ taxawaay bi mu amoon ci phase nationale bi man su ma doon joxe défenseur foog ma lim ko ci errement défensif yooyu surtout sur le 2e but le joueur adverse se retrouve seul au second poteau moom mu mbëkk bal bu qu'est-ce que ça a fait. Tu sais équipe bu manqué 2 titulaires jóge ci phase nationale am 2 titulaires benn ci attaque benn ci défense attaque bi on a su combler l'absence de Cheikh Atta par Fallou Touré Veul ak Maodo Peul ak ki mujj a dugg tamit mooy Pape Demba donc ils ont amené quelque chose au moins en attaque individuellement liggéey nañu mais Gadda c'est un leader c'est un Gadda lañ ko woowee Aliou Bassène c'est un leader c'est un meneur et c'est quelqu'un qui lit le jeu il lit le jeu donc man tey jii su may absenté tey moom laa jox sama séance d'entraînement donc ça veut dire quelqu'un koo xam ne vraiment il est bien ba pare il est poli il est discipliné dans le terrain waaw am na fougue leader la son absence man dina jouer sama défense lu bëri gis ngeen ne damaa génn ki ko remplacer génn ko reculer sama benn 6 pour mën a am li ma soxla parce que ki ko remplacer c'est bien c'est un joueur il est hargneux mais problème bi daa am problème relance simplement donc problème relance la am donc bi mu amee problème relance ma xam ne problème relance la mais ci laa ko génne reculer sama benn 6 boo xam ne techniquement tactiquement il est bien après ça a marché quoi. Ce match nul est-ce que mënuñu ko considérer bon entre guillemets comme une défaite? Non. Vu que adversaire yi am foofu yooyu on supposait que à part bokk jom peut-être ñeneen ñëpp tey moo leen mën a am surtout que phase nationale ak parcours bi ngeen def quart de finaliste tey Renaissance nul en plus que da nga jëli score bi. Moi je ne suis pas d'accord ci nawetaan je ne suis pas d'accord toutes les équipes se valent man du ma xeeb benn équipe parce que xam nga la mooy nawetaan les équipes changent d'un match à l'autre. L'équipe peut avoir 50 licences tey mu indi 18 nga soo ñëwee nga préparer ci 18 boobu mu indi la beneen 18 nga jaaxle man vraiment je ne connais pas l'équipe de Renaissance mosuma koo gis mu football kenn laa ci xam mooy seen capitaine parce que il a Diourbel avec nous au Sëñ Saalum donc xam naa ni mu footballé donc moo tax man damay moytu su may tase ak bi damay moytu Nekhle mënul kenn dama leen koy wax Nekhle mënul kenn c'est une grande équipe nag. On a essayé depuis le début phase nationale de construire une grande équipe te footballistiquement Nekhle est une grande équipe loolu bañu ma ko mais quand même nawetaan lañ nekk ak ay réalités am
réalité sur le terrain ak réalité en dehors du terrain donc loolu moom dama koy sóoraale. surtout que zone bi ngay fi nga yow zone boobu ngay duggaat parce que ci da ngay génn ci koñ demaat ci bokk jom jóge ci bokk jom dem ci xay gi même zone bi la est-ce que ce sera la même préparation ou bien les mêmes préparations parce que bon le mot derby sax mënuñu ko wax mais presque ay derby la foofu yëpp. mais lii mooy nawetaan gis nga nawetaan dañoo war a bokk ndey bokk baay c'est du sport man dëkkuma fi mais man maa ngi mel ni ne Ndoye mooy sama fief sama quartier man tey jii Ndoyem li mu ma jaral ak neex la li mu ma jaral sama équipe yi mu mës a yor wala yi ma dund fii laa gën a gis sama bopp waaw parce que socialement ah nit yi dañuy dund correctement dañuy dund nawetaan le fait nag que ñun ñu dëkk ak Renaissance mbaa ñu dëkk ak xay gi ñu dëkk ak kii mais pourtant phase nationale yi délégué xay bi la ñu indi def ko suñu kii te chef de délégation te balaa ngeen di xam loolu jour bi ñuy joué xay bi ngeen xam ne suñu mënoon échangement xay bi sol mayo neexle sol mayo xay bi ñu xam ne football c'est ça ay mag ak rek lañu derby nag derby wax la rek wax la man na xam kan laa jël ne derby la su may football ak équipe Touba boobu laa ko def derby su ma amaatee occasion boobu laa ko def derby. nooy préparé équipe bi nga xamante ni dafa génne ak 3 points. bokk jom. ah mais championnat lañ nekk de su ma génnee si bii ma dem si bële affaire bi 3 matchs la il faut savoir calculer c'est 3 victoires 9 points soo jógee 9 points mën nga am 8 mën nga am 7 mën nga am 6 mën nga am 4 affaire bi calcul la man damay calculer. par rapport ak prochaine journée damay calculer lan mooy xew ak naka laay entamer sama match ak bokk jom ma xam ne kan laay mujjee xaay bi est-ce que balaa boobu xaay bi du bàyyi du abandonné. waaw mais boo doon rectifier ci entraîneur kii bi Renaissance bi am naa ni niveau yi bokkuñu mais loo gis rek am na ku la si jiitu boo ko doon rectifier loo koy rectifier. li mu def premier mi-temps mu bañ koo bàyyi dafa reculer ba ci suuf. ma joué ko demi-terrain te loolu laa waxoon sama joueur yi au départ dama leen ne jëlal leen ma ci kaw ñu gagné leen premier mi-temps ñu def ay changement mais malheureusement ñun ñoo reculé premier mi-temps ñun ñoo joué wul moom deuxième mi-temps bi ñu duggee bi ñu ko sëppoo tuuti mu ragal joueur mi daanu ba pare mu reculé jël kii comment dirais milieu mu beeg bàyyi ñu benn attaquant jël milieu mi teg ko ci défense bi mais ma yéegal samay joueur loolu rek mooy erreur bi waaw loolu mooy erreur bi waaw. merci gars merci Florent. noonu c'est fini sur Stade Iba Guèye de Mbacké mais quelle rencontre encore entre Neexle et Renaissance 4 buts match nul bu bëree nii ay buts musu fi amagum cette grande équipe de Neexle a été attendue depuis les phases nationales tey mu ñëw Renaissance jiital ko par 2-0 mais la profondeur de banc mais aussi le rythme le manque de rythme du côté de Renaissance ont fait la différence sur ce match ba Neexle égalisé par Souleymane Ba et Sëñ Mansour Kassé les deux nouvelles entrants ñoom ñu dugg def la différence mais Renaissance n'a pas démérité comme l'a bien dit son coach problème de rythme la booy am parce que équipe bi génn na ci phase nationale am ay confrontation yu am niveau kon bu ñu ñëwee tey dañ doon xaar sax ñu jaar suñu kaw te loolu ça ne s'est pas produit. En levée de rideau on avait une très belle rencontre aussi que je qualifie le derby de Gawane parce que ci diggante cosaan la bu Daaru Salaam ak déggoo bu Gawane ñu cosaan dóor ko par 1-0 di nekk aussi match bu neex kon mën naa wax démb ak tey rythme Mbacké football bi diggante boulevard la nekkoon Ndoyeen Gawane foofu la nekkoon kon neexoon na on se donne rendez-vous à demain Ousseynou.